tey nag damay ñëw ci sama mbokk murid yi particulièrement ñi nga xamee ni dañuy jàng xasida maanaam njàngum kuréel la wala njàngum awu la wala njàngum rajas la te xam ngeen ni loolu yëpp baat moo koy def baat boobu nag la fas yéene tey waxtaan ak yéen ci li nga xamee ni mën na ko yàq ak yi nga xamee ni mën na ko defar baat nag mën nañ ko xaaj ci ñetti façon am na bu ñuy wax ténor am na bu ñuy wax baryton am na bu ñuy wax basse yi may bëgg a lim nag mooy yi nga xam ni mën na yàq seen baat li njëkk ci li gën a mën a yàq sa baat mooy li ñuy wax le surmenage vocal maanaam nit ki user ay cordes vocales am à la suite d'une longue prestation xëy na da ngaa demoon jàng-jàng bu yàgg wala nga demoon ci géej gi yuuxu yu yàgg ba pare bi nga dikkee noppalu bu war loolu day yàq sa baat leneen li mën a yàq sa baat mooy ngay faral di jëfandikoo lu ñuy wax boisson froide maanaam lépp loo xam dafa nekk ay ndox mu sedd guy nga di ko naan gannaaw ba nga xamee ni jàng nga xasida ba pare kuréel nga ba pare loolu mën na contracter say cordes vocales te mën na la indil à la longue lu ñuy wax un choc thermique di faratal di jëfandikoo en excès ay médicaments yu ci mel ne Euffon wala Dri loolu mën na indi lu ñuy wax une perte de la sensibilité vocale leneen li mën a yàq sa baat mooy lu ñuy wax le reflux gastro-œsophagien maanaam ñi nga xam ne parfois dañ naan dama amee estomac ndax boo amee reflux gastro-œsophagien dafa am benn acide buy yéeg te acide boobu bu àggee ba ci larynx bi dafay irriter lu ñuy wax les cordes vocales te loolu mën na gaaw ci yàq baat dëkkee di xew loolu niin saa su nekk bu yàggee mën na yàq sa baat yi nga xamante tamit dañoo amee ay allergies yu ci mel ni poussière wala saxaar wala yi ci mel ni parfum te demuñu gis ORL bu yàggee ñuy continuer di jàng noonu mën na dem ba yàq seen baat ñaar yi may mujjee na te ñu gën a gaaw mën a yàq baat mooy lu ñuy wax fatigue chronique ñu gën koo xam ci tooy ak lu ñuy wax manque de sommeil maanaam ñàkk ay nelaw ma ñëw nag ci yi nga xam ne moo tax nit ki mën a am baat bu mucc ayib ci njëkk nag mooy farataal di jëfandikoo ndox bu bari maanaam une bonne hydratation ngay naan lu tolloog 1,5 à 2 litres d'eau par jour tàmbalee ko ci boo yeewoo rek te wattandiko bu baax café gu bari bi faral di jëfandikoo fruits yi may bëgg a lim maanaam pomme ananas poire xaal wala raisin topp nag mooy am une bonne hygiène de vie maanaam di def sport ak aussi di nelaw yu doy 8 heures de temps par jour nit ki war na ko mën a dallu ñi nga xam nag dañuy dem màggal ragal buñ fa demee saxaar si sonal leen wala am ay allergies yoo xam ne daf leen fay dab ñuy def mooy mën nañoo gàddu ci ndigalug seenu médecin ay médicaments yu ci mel ni lisopayine wala strepsil wala ay spray adoucissant nga xam ne de façon temporaire dina mën a soulager am na nag ay remèdes naturels yoo xam ne mën ngeen ko jëfandikoo su fekkee amoo leen accès ci médicaments yooyu ma lim léegi remèdes naturels yooyu nag ñu ngi leen ci ñaax ngeen jëfandikoo ko ak modération bi ci njëkk mooy infusion gingembre citron ak miel wala itam ngeen jëfandikoo lu ñuy wax les pastilles sans sucre bu ci mel ni réglisse wala eucalyptus ñu ngi sàkku ci yéen ngeen yaatal vidéo bi ndax ñu bari mën ci jariñu lii la leen indiloon tey ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen problème de santé publique majeur